Voilà, on peut globalement dire que la première journée, ça s'est passé dans de très bonnes conditions. On a vu d'abord que les chefs de centre ont véritablement pris en main les centres en question. Ils ont vérifié le protocole sanitaire, lavage des mains, disposition des classes, gel, thermoflage, tout est en place. Ils ont également pris en charge les potages, les élèves, en les sensibilisant par rapport aux gestes barrières. Et après cela, ils ont quand même distribué les épreuves. Et au moment où nous parlons, les enfants viennent de terminer les épreuves de la journée. Donc globalement, c'est une journée tranquille du point de vue organisation. Et du point de vue sujet également, apparemment les élèves ont été soumis à des épreuves assez abordables. Donc l'espace est permis. La deuxième journée également sera plus allégée parce qu'en principe à 11h35, on aura terminé l'examen. Donc on souhaite que la deuxième journée soit aussi calme et aussi tranquille que vraiment la première. À tout point de vue, aussi bien du point de vue du respect du protocole sanitaire que du point de vue également de la distribution des épreuves et de l'accessibilité des épreuves pour les enfants. C'est vraiment le vœu que nous formulons pour cette deuxième journée. xayma daal sunu tënkee lépp mën na wax ne daal première journée bi jàll na ak jàmm parce que bi ñu ñëwee ci centre yi gis nañ ni président de jury yi maanaam chef de centre yi ku mën na saar bi jël nañu en charge centre bi bi ñëwee vérifié nañu ñoom protocole sanitaire yi ndax fi ñu raxasee loxo ma nga fa est-ce que xale yi soriantoo nañu est-ce que thermoflage am na est-ce que saabu am na est-ce que gel am na loolu seet nañ ko gannaaw loolu tamit jël nañu xale yi dalal seen xel teg leen ci place yi te gannaaw loolu nag jox nañu aussi épreuve bi ñu def ko moment bi ñu wax ak yéen xale yi par nañu première journée bi te gis nañ tamit épreuve bi macha allah doon na épreuve yoo xam ne xale yi war na ci mën a génn donc sant yàlla bi première journée bi jàll et di ñaan yàlla suba ëllëg aussi mooy ñaareem journée bi doon journée bu mel nii loolu mooy ñu mën tënk ci vraiment première journée bi.